jàngatee déclaration bi nga xamante ne Mimi Touré daal dina koy def di xamle ne entre PDS ak APR dafa am benn deal boo xamante ne dafa nekk ci seen diggante. man de bu fekkee dafa jàpp politique day am deal xanaa sama yaay moom yow deal ak Guy Marius Sagna ñu ngi ànd Guy Marius Sagna sax gis naa ko muy défendre Mimi Touré. mais deal boobu ñu koy ruumandaat. non dama ne déggoo ma de dama ne. xëy na moom daf siy la politique et la politique mais li ma la mën a wax mooy xanaa moom mi nga xam ni en un temps record il a refait de meilleurs sentiments vis-à-vis ak ñi nga xamante ni démb ñoo ko doon tuddee loolu. Nous ne l'oublions pas Ousmane Sonko yàggul dara saagaa na fi Mimi Touré nu ne waa Yewwi yàggul dara saagaa na fi Mimi Touré nu nekk aujourd'hui buñ lay tagg xanaa foofu daa amoon deal avant gis nga Benno Bokk Yaakaar Benno non dàq du dàq bu ñaaw wallaay xam nga c'est-à-dire non nekkul dàq bu ñaaw non nekkul dàq bu ñaaw xam nga nag mbir moom bu fekkee Mimi Touré li mu doonoon ni ñoo ko def. non dama ne politique la tudd non campagne boobu yëpp mu def noonu ñan la doon àndal c'est le responsable de Benno Bokk Yaakaar. c'est nous non xam waaw projet président la porté woon. nee na àndatu ci projet président dem ci projet opposition bi c'est facile comme bonjour on passe xanaa bu nekkee politique yooyu deal la xanaa moom dafa deal ak waa Yewwi ak ñoom Guy Marius Sagna. waaye deal boobu yow yàgg nga ko dégg du moom moo ci njëkk a àddu. mooy ban deal. Macky Sall pousse daal di jàppal tànk kii di man de Macky Sall ma dénkoon pour ma war ko diilal moom li may njëkk diil mooy réunir la famille libérale nous sommes des enfants de maître Abdoulaye Wade da nga may dégg ma wax la non yaa ngi jaawatle ñaar Macky Sall diilul ma clarifier li nga wax Macky Sall diilul diilaane wu xam nga ci lan la nekk non moom laa la wax Mimi Touré ay waxam la wax mais dama ne Macky Sall laa bu doon day deal bu ma yónnee li may njëkk deal moom mooy réunir la famille libérale mais newul ci deal xam Macky Sall ci lan la nekk teg première pierre construire inaugurer ne cell noppi wax ji yëpp di si pegg teen bi rek la mën nga dégg Macky Sall tontu la. mais Karim Wade ma nekk ci Qatar ba léegi kenn xamul lan moo ko fa yóbbu ak. wax dëgg yàlla loolu moom maa ngi leen di ñaanal maa ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ak salaam. seen xibaar yàlla may leen ay moyens jumtukaay ngeen dem ba Qatar tàllal Karim micro moom amaan na leen wax mais wala ngeen laaj ko waa PDS en tout cas li ma xam ba xam mooy président Macky Sall moom mi ngi teg xeer mi ngi tabax mi ngi inauguré wax dëgg yàlla opposition moom wax dëgg yàlla Karim Wade ak Khalifa Sall ak ñeneen ñi maanaam xooluma ci li ñuy def lan la wax man li may topp daal mooy président Macky Sall nekkul daal ci deal mi ngi nekk ci pose de première pierre mi ngi nekk ci mise en œuvre mi ngi nekk ci inauguration ne cel nag boole ko noppi waxul ak kenn tontuwul kenn lu dul ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom wax dëgg yàlla kontaan ci moom lool bëgg ci moom lool waaw mais nous ne sommes pas dans ces trucs de deal là deal koy wax rek yaa koy def. léegi yow clash bi nga xamante ne xanaa Mimi Touré daf ko daal di def ak waa nguur bi moo tax nga bàyyi ko parce que am na benn moment si législative yi. je l'ai défendu comme je di ko défendre di ko woowee sax sa yaay Mimi Touré. non de ba may commencé léegi sama yaay laa wax de loolu dara du ko dindi sama yaay Mimi Touré. loolu dara du ko dindi mais li ma la wax waaw da may dégg maa ngi wax dama ne sama yaay dara du ko dindi mais je défends ñi nga xamante ñooy le régime bi ma bokkatul ci régime bi non je suis pas du tout d'accord absolument pas du tout d'accord moi c'est-à-dire que ñu Touré def non néewal doole mooy lan c'est le président Macky Sall kii moom moo détenir li nga xam moom mooy la politique de notre parti ku mu wax demal toog fee nga dem toog fee ku mu wax demal nekk fee nga dem nekk fee. mais loolu ko dig tamit ci li ay kàddoom daal di koy jël jox ko keneen amul droit tamit. non man ba léegi nag xaw ma ndax dañ ko digam digguñu ko. mais moom ñi ànd ak moom loolu lañ wax. waaw mais ginnaaw man Macky Sall laa ànd déggu Macky Sall wax mënu ma wax ñoom sukkandiku ci ñoom li ñu wax man daal président Macky Sall laay dégg ginnaaw ba nee na kenn waxu ci du ma ci mën a sori mais Mimi Touré bon voilà donc on peut faire campagne sans président wóolu keneen teg ko fa. non bokkatuñu yoon ci politique mais vis-à-vis yaay ak doom sama yaay la ci man dëgg yàlla loolu dara du ko dindi dara du ko dindi mais nag wax dëgg yàlla président Macky Sall moom lañ topp bu bàyyee politique suba ginnaaw suba ñu bàyyi incha allah kooku rek moo mën bàyyi politique ñu bàyyi mais du nekkul keneen.